1 heure di benn waxtu jot na ca mu lomp Thionck-Essyl ak Elinkine nekk ca diwaanu Casamance ñu di ko génn ci xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène. lim bi yokku na gannaaw cong gi woon te ci suba ca mu lomp ca Casamance beneen nit di ñetteel bi mujj na tam ñàkk bakkanam gannaaw fàttuk Abdou Elinkine Diatta di secrétaire général bu MFDC ak keneen ay balu fital lañu sox seen kaw coowal soxna Aïda Diallo di woy ba léegi yenn ci taalibe murit yi naqarul ministre de l'intérieur wax ne soxna Aïda Diallo am na sañ-sañu amal cantam ñu xam ne Aly Ngouille Ndiaye loolu du cëram mu fekk nag jamono jooju kii di Serigne Saliou Thioune moom di woote juboo ak bennoo taalibe Cheikh Béthio Thioune yi kundo bin rey sa maam soo gisee lu ñuul daw waa Guédiawaye di artu ci BRT di bis bu bees bi war a daw diggante banlieue bi ak Dakar ñu xam ne duñu nangu ni TER bi def waa Pikine BRT bi def leen ko ñoom tamit muy leeralu constitutionnaliste bi di professeur Ababacar Gueye président Macky Sall sartu réew mi mayu ko ñetteelu mandat dafa leer nañ professeur Ababacar Gueye doonoon tey kanuk grand jury tàggat yaram football Sénégal di joué tey matcham bu njëkk ci coupe du monde cadet bi am ca Brésil États-Unis la ñu war a dajeel ci ngoon gi yaatal gi ci kanam lay doon ci tàggat yaram yi xibaar tàggat yaram ñu nax ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce. Abdou Thiam moo nekk ci machine bi mbokk yi ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias xibaaru dikk bëccëg gi dañ koy door ak cong gu am tey ji ca Casamance ca dëkk bi di Moulomp ñu fàtt ci nag Abdou Elinkine Diatta nekkoon secrétaire général bu MFDC nag noonu tamit yeneen ñaari doomu aadama keneen ku mujj gi sax sànq la mu faatu gannaaw bi mu ci jëlewoon ay gaañu muy kat ñett nit ñoo xam te ne mujj nañoo faatu ci cong googu ay bal fital rek lañ sox seen kaw ba ñu faatu ñu ngi en direct ci téléphone bi ak Lamine Ba foofu ca diwaan Ziguinchor Lamine ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay El Hadj. kon lim bi mujj naa yokku ci bilan bi cong googu. waaw lim bi yokk na El Hadj ni bi mbir mi di am tey ci suba diiru 9h donc ñaari nit la seen bakkan rot ci song bi nga xam ne nag def nañ ko di Abdou Elinkine Diatta ak kenn ki ko jege woon waaye xibaar bi ñu mujjee jot mooy am na kenn ki nga xam ne jëlee na ci ay gaañu yu métti moom it mujj na faatu donc bilan bi nekk ñetti doomu aadama yi nga xam ne rey nañ leen ci cong nga xam ne am na ci suba ca Moulomp nekk ci département Bignona di dëggal it génn àdduna ki nga xam ne nag moo di Abdou Elinkine Diatta moom nag dañ ko sox ay bal benn commando amal li ni mel bu ñu yegsee fa nga xam ne nag moo di fu ñu doon amal cérémonie traditionnelle ba dañoo jël ay fetel sox ko balaa ñoo daw dem seen yoon Abdou Elinkine Diatta nag moom néewam jamono ji nee nañu mu ngi fa nga xam ne nag moo di Thionck-Essyl waa gendarmerie nag jamono ji yegsi nañ fa ba ubbi li nga xam ne nag moo di l'enquête Abdou Elinkine Diatta nag li nga xam ne mën nañ ko jàpp Moodu Ndiogou mooy que ni moom fu mu taxaw daan wéy di wax ni moom dafa taxaw ngir indépendance Casamance donte sax moom ni mu ko nàmmee woon nekkul ci fitna waaye ci jàmm ndax nee ne saa su ne Casamance donc dafa war a am Casamance wax na ko dafa war a am indépendance wax na ko ci ay ndaje yu bëree bëri nga xam ne nag fekkee na ko léegi nag jamono ji ñu ngi ko faat ci jamono ji nga xam ne nag réunification élu MFDC mouvement des forces démocratiques bu Casamance ñoo ngi koy amal ndax am dina amee njeexital ci liggéey boobu nga xam ne nag mu ngi ci processus de paix bi li ci kanam raw li gët El Hadj Ndiogou Diène. jërëjëf Lamine Ba nekkoon en direct foofu ca Ziguinchor kon xibaar mujj bi moo di ne kon li mu ko ñi faatu gannaaw congoog yokku na léegi kon ñetti doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakken ki nga xamante ne nag mooy secrétaire général bu collectif des cadres Casamance di naqarlu faat gi ñu fa Abdou Elinkine Diatta Moussa Cissé gis na ne loolu nag mën na indi gàllankoor ci wutug jàmm gi ñu déglu ko moom Moussa Cissé. di ko naqarlu parce que nit bu dee rek. dañ ko war a naxarlu métit la ci ñëpp parce que nit faatu na donc mais actuellement comme xamaguñu exactement lu ko war donc réaction bi mooy rek di ko naxarlu ndax nit la koo xam ne wax dëgg yàlla nekkoon nañu di waxtaan ak moom même bu dee suñu point de vue mënuñoo juboo ci lépp mais quand même dañuy waxtaan. faat googu ñu faat Abdou Elinkine Diatta est-ce que du am njeexital ci waxtaan yi ci processus de paix bi. Évidemment parce que élément la aussi ci processus bi donc bu ñu nekkee ci processus mu am benn élément boo xam ne faatu na forcément il faut que nit ñi mën a xalaat li ñu war a mën a def ndax élément la woon ci processus bi donc en attendant que ñuy xam exactement li ko war et évidemment nit ñi dinañu toogaat waxtaanaat ba xam processus bi naka lay mën a demee yooyu yëpp ay xalaat la rek ñu koy xalaat rek mais métitlu li nga xam ne kenn ci processus bi faat nañ ko xam ne nag processus bi
dans tous les cas de figure ak li mu manti mel il faut que mu continuer pour que jàmm ji dellu si Casamance. il faut que mu continuer processus bi ngir jàmm ca Casamance di kaddu Moussa Cissé secrétaire général bu collectif des cadres Casamance di kuréel gi ëmb cadre yi Casamance yi ci mbir moom nag RFM jëm na jokkoo ak ki nga xam te ne moo jiite GRPC di mbootaay gi dox tànku jàmm ngir yombalal jàmm ca Casamance Robert Sagna waaye moom nag bëggagul addu ci boom googu ñu boom ki nga xam te ne mooy Abdou Elinkine Diatta xane woon secrétaire général bu MFDC 1h tegal juróom benn minute. ak RFM kumpa tàggoo nag yi El Hadj Ndiogou Diène wéy ci xibaar yi wax ci leneen di coow li wéy coowal Soxna Aïda Diallo lëmbee fan yi ki nga xamante ne nag mooy Serigne Saliou Thioune di taw ndam si yàlla Cheikh Béthio Thioune moom nag boobu léegi ñuy xaar ay kàddoom ci coow loolu démb nag wax na ci gannaaw cant goo xam te ne mi ngi ko doon amal ca Mermoz moom nag li mu wax mooy woo ñëpp ci ñu bennoo daal di liggéeyal ni ko seen waajur wa di Cheikh Béthio Thioune santaane woon moom tamit ci geneen wàll ñaax na taalibe ñu moytu lépp luy mbumbaay waaye tamit ñuy sàmmonteeg li lislaam digle rawatina jigéen ñi ñuy muuru ñu déglu kàddu yi Serigne Saliou Thioune. toogaay bi ma fi toog li ma war mooy ànd ak ñëpp di wax lu baax di def lu baax doon ay taalibe rafetal sunu doxin ci loolu daal laa bëgg a ànd ak mbooloo mi te fu waay ne na nga xam ni ñëw nu ànd liggéeyal sëriñ bi rek a nu ndax li ñu bëgg mooy ndamul sëriñ bi mel na ni fu waay mën na ne yaa ngay wax waxi sëñ Béthio nag mënuñ koo xaaj ñaar waaw kenn kepp la ba tax na moom day sànni maa ngi ñaan ndimbal ci ñëpp waaw sëñ Tuubaa dimbali nu ba boole xol yi fexe ba ñëpp ànd nekk benn loolu lay du ma noppi di ko dagaan sëriñ bi te mi ngi may dégg te rafet naa njort ci ni loolu dina am moo tax nanu il faut faire très attention nanu yaatal ñëpp ñëw ku bëgg a ñëw nu ànd rek na nga xam ni ñu ngi lay tàllal loxo yàkkamti nañ la nga ñëw nu ànd yenn folklore yi ñu wàññi ko ah oui folklore bi bari na soxna yi gis naa ni maa ngi leen di féliciter gis naa ni léegi ñu ngi teg ci bopp yi doxin wu yees li sëriñ bi bëgg nañ koy def waaw boo deful li sëriñ bi bëgg nooy amee ngërëm da ngay def li sëriñ bi bëgg waaye boo ko deful doo am ngërëm kon yéen jigéen ñi maa ngi leen di sant ku fi ñëwati na ngay teg sa bopp laal da ngay muuru digal naa leen ku fi ñëwti na nga muuru di kàddu yi Serigne Saliou Thioune di xalifu ndam si yàlla Cheikh Béthio Thioune moom mu yëkkati yooyu kàddu bi ci cant gu mu doon amal fii ci Mermoz ministre de l'Intérieur tamit daal di addu ci coowal Soxna Aïda Diallo muy kàddu yu njëkk yu mu ci yëkkati moom ministre Aly Ngouille Ndiaye li mu gis moo di ne kii ne woon soxna yi Cheikh Béthio Thioune am na droit amali cant ak i yëngu-yëngu waaye nag na lépp tegu ci yoon ndaxte du ñu nangu fitna di ci jóg ñu déglu kàddu yi Aly Ngouille Ndiaye. Soxna Aïda c'est une citoyenne comme yow lépp loo xam ne lii yoon terewu ko war na ko mën a def l'essentiel mooy na ko def sàmmonteeg sartu yoon tout simplement sartu yoon nag bu amul trouble à l'ordre public amul dara amuñ ci benn problème ñun organiser wuñ yooyu ça c'est des organisations privées nag donc li ñuy jaan rek mooy kenn ku nekk dal xam ne réew mi fi mu toll ku ne mën ngaa def say organisation muy politique muy organisation bu affaire diine te doo tooñ kenn doo tooñ ñi nga xam ne ñoom nga ko séqal doo tooñ ñi nga xam ne ñi également peut-être environnement bi ci lañ nekk donc loolu rek la ñu war a sàmm ñun ñëpp nag. mu nekkoon Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'Intérieur kon doon addu ci coolool kàddoom yooyu nag ñu bëri ci taalibe yi ca Touba ànduñu ci li ñu gis moo di ne xalif moom bu xasee ba wax rek ñëpp ci yoon wa mu tracé ñëpp ci la ñu war a jaar dañuy déglu ñenn ci taalibe yi ca Touba ci micro Marema Diop. moom dafa sol ñaari mbubb bu njëkk bi mooy moom moo nekk ministre moom moo yor ministre de l'Intérieur yore wàllu sécurité population bi yore sécurité nit ñi kon buy wax day wax en tant que ministre en tant que mu war a aar sécurité ñëpp kon dafa war a aar sécurité Aïda Diallo ak ñeneen xëy na moo tax loolu mu sañ a wax ne tant que Aïda Diallo trouble deful luy indi jéyee wala njaaxum wala ñàkk a déggoo ci nit ñi moom mënu cee wax dara waaye bu fekkoon ne day wax en tant que mouride wala en tant que musulman buy wax foofu man xam naa ne ministre bi du accepter mukk li Aïda Diallo wax parce que nag yoonu Serigne Touba képp ku ko bëgg a xejamal benn murit bi ci ànd. li xale wax daal lu ndax man la jàpp daal loolu moom ci la ñëpp war a ànd ndax ñun ay murit lañ état suñu Touba lañ xalif moom suñ kàddu lépp moom la lépp lu ma daal ci la ñuy basé woo murit nag gannaaw ne bi nga wax ne am murit nga da nga war a boor ci ginnaaw xalifa bi dafa ndigal bàyyi tere. nit ki bu fekkee dafa am lu muy def wala lu muy wax tuddee ko nit parce que dafa tënku ci murit kon bu fekkee dafa tënku ci murit rek ci xalifa bi la war a tënku li xalifa bi bëgg moom la war a bëgg lu mu bañ moom la war a bañ su fekkee ne da nga nekk sa nitu bopp koo xam yow da nga yëlif sa bopp def say def bopp ko yoonu kenn nekku si kon bu doon loolu la xalifa bi du ci wax dara mais comme murit la def boppam loolu tax xalifa bi am droit tamit wax loolu parce que mooy kilifa waaw ministre bi comme moom kilifa la moom tamit
am na droit wax loolu kooku moom ministre bi li wax am na ci droit mais xalifa bi li wax am na ci droit. nekkoon yenn ci taalibe yi doon joxe seen xalaat ci kàddu yu ministre de l'intérieur mu nekkoon ci micro Marème Diop 1h tegal fukki minute ak benn. RFM rajo askan wi. wàllu dem beek dëkk bi suba nag la ñuy tàmbali liggéey jëm ci BRT bus rapide transit di nag bus boo xamante ne bu bees bu nar a jógee Géejawaay dem ba ci biir Ndakaaru loolu nag ngir gën a jàppandal dem beek dëkk bi askan wi waaye nag ñi nga xamante ne ñooy dëkk Géejawaay ñoom ñu ngi tàmbali di am ci tàngee ndaxte dañuy bañ ci ñi nga xamante ne ñoom les waa Pikine ak waa Tëngéej di dund ak TER bi ñoom tamit jafe-jafe yu ni mel ñu dund ko tax nag ñuy sàkku ci nguur gi mu jël ci matuwaay ba loolu bañ a am Mourtala Seck moo jiite mbootaay gi am ñi nga xam te ne ñoo dëkk ci Géejawaay ñu déglu ko ci micro Ndongo Ka. dañoo seetlu ni lii waa nguur gi di doxalee seen i ay projet yu ci bëri projet yi day indil ay problème dëkk bañ koy def ñu mën a seetlu ci TER na mu def Pikine na mu def Rufisque ba kenn mënta dem kenn mënta ñëw bu ñu jëloon précaution yi ñu waroon a jël tey jàpp nañ ne problème yooyu ñooñu duñ ko am comme même genre projet la parce que lépp rek ci transport la ñuy interpeller autorités yi nga xamante ni ñoo am habileté yor loolu ne leen bugguñu problème yooyu am foofu ca TER ba ca Pikine ak Rufisque parce que Géejawaay day dëkkuwaay boo xamante ni mu mel Pikine ak Rufisque melu ko ñu leen di interpeller ci loolu ñu jël seen i matuwaay li ci topp mooy dafa am base de vie boo xam dañ koo jagleel BRT bi ñu waxoon ñu nangam la ci ay hectares muy 4 à 6 hectares ñu ne day bëgguñu benn mètre carré yokku ci ndax li tax bëgguñu ko mooy Géejawaay da dul palaat boo xamante ni dañ koy séddoo ci suuf loolu ñun dañu koy bañ bis bu ñu demee ba yëg ni dara yokku nañ ca lañ leen jox ñun di leen jóg jàmmarloo ñoom nu golo xam bootee doomam ñetteel bi mooy ñi nga xamante ne dañ leen a war leen a jële fi ñu ne malgré gis nañ ci sax seen yëkkati yi des fois seen nit duñ leen yëkkati waaye loolu ñun liñ ci wax ci indemnisation bii ñu war a def mooy ñu def ko ci yoon. Mourtala Seck doon wax ci turu ñi nga xam te ne ñooy taxaw ngir njëriñu Géejawaay ñu fàttali ne suba ci ngoon nag la njiitu réew mi di amal ndoxteelu liggéeyu BRT di bus rapide transit war a daw diggante Géejawaay ak biir Dakar wax ci wàllum njàng mi ak ñi nga xam te ni ñooy ay jàngalekat yoo xam te ne am nañu di jaasa waaye kenn tàggatu leen ñoom nag bëgg ñu daal leen di tàggat ca daara ji di FASTEF tax ñu yëngal ndaxte ne seen carrière ci la aju dàq ñu nag amal ay grève waaye tamit ay toogaan ñaxtu naka noonu ay débrayage Mamadou Lamine Mané moo jiite kuréel gi leen am di seen collectif ñu déglu ko ak Fatima Tali. suñu problème c'est que ce sont des enseignants diplômés ay enseignants la yi nga xamante ni l'État moo leen recruter mais entre temps ces enseignants dañoo continuer seen jàng à l'université ba tax na après dañoo mujjee am ay diplôme ay lijaasa te l'État après dans la constitution il est prévu ku dem ba am ay diplôme da nga war a delluwaat FASTEF pour ñu tàggat la encore pour nga am capacité d'enseignement nga gën koo yokk mais malheureusement nous avons constaté dernier moment dañoo constaté ni ki état bi mi ngi jéem a supprimer la mise en position de stage donc loolu moo tax ñu commencé mener ay actions pendant les vacances le 9 septembre dañoo organiser une conférence à la COSYDEP et jusqu'à présent l'État n'a pas réagi parce que toujours blocage bi mi ngi am ba tax na nous avons compté à mener d'autres actions et les autres actions bëgg nañu organiser ay manifestations des marches pacifiques même des sittings s'il le faut des conférences toujours et ou voire même boycotter même les cours parce que mun nañu mener aussi ay grèves parce que c'est un problème bi nga xamante ni un problème très sérieux à notre niveau notre carrière est en jeu notre vie professionnelle est en jeu donc loolu moo ñu pousse ba taay ni ñu manifesté wu formé nañu collectif bi c'est le collectif des enseignants diplômés pour la mise en position de stage. ne woon Mamadou Lamine Mané doon wax ci turu professeur yi nga xam te ne am nañu diplôme waaye kenn tàggatu leen bëgg nag ñu tàggat leen ci daara ji tàggatee njàngalekat yi di professeurs yi di FASTEF des ba léegi ci njàng mi ak élèves yu bëri yoo xam te ne amuñu kayitu juddu ndaxte seen i waajur déclaré wuñ leen ca diwaanu Gossas nee nañu téeméeri élèves yoo jël ñaar fukki ak juróom kenn déclaré wu leen lu ñu mel tamit lañ nemmeeku ca Fatick tax nag kuréel gi di saytu ak yelleefu doomu aadama Amnesty International bëgg cee doxi jéego Aminata Goudiaby. nguur gi ci at yu mujj yi ñi ngi def ay jéego yu bëri ngir wàññi limu xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci école yi te duñu am kayitu juddu waaye nag ba léegi Amnesty International gis ne lim bi terewul mu am doole ba léegi ci ab tournée bi ñu doon amal ci Fatick ñi ngi doon tàggat ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee ci mairie bi yor wàllu état civil gi Seydi Gassama moom mooy directeur exécutif bu Amnesty International Sénégal. ci Gossas dëgg nañu taux bi ci xale yi nga xam ne dañu nekk tey CM di war a passer examen 25% pratiquement amuñu kayitu juddu te taux boobu pratiquement moo
moom moo nekk ci département yu bëri fii ci biir Sénégal moo tax ñu xalaat ne suñu dajalee acteurs yëpp waxtaan ci mbir mi nit ñi mën a am saafara pour que évidemment li nga ne mën la nguur gi di def ñun ñu mun ci apporter suñu contribution. moom nag mu ni jafe-jafe yi yamul rek ci jot kayitu juddu mu ni itam ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci état civil yi nekkee ci mairie yi dañuy manqué formation te itam jumtuwaay yi war ngir ñu def seen liggéey duñ koy faral di matale. am na ñu bëri ñoo xam ne ci maire yi ak ñu yor état civil ñi nga xam ne ñu ngi ci biir kaso parce que simplement ñu def loo xam ne vraiment dañ jalgati yoon ci cas yu bëri nag dañ ko def par ignorance loolu état daf ko war a xoolaat bu baax parce que état civil dafa am solo dafa jot kon ñu salarié yi bañ a nekk rek maire bi ak adjoint waaye tamit mu am koo xam ne mooy toppatoo état civil. ci Fatick nag ki nga xam ne moom mooy inspecteur de l'éducation et de la formation bu Fatick di wax ne ñii ren dañu fas yéene teel a jël ay matuwaay ba duñu am benn jafe-jafe ci biir l'école yi Malal Sané moom mooy inspecteur de l'éducation et de la formation bu Fatick. jot na nag teel a jóg alerter à travers des informations sensibilisation parents yi enseignants yi ñëpp jàpp ci pour que vraiment loolu mën a deñ définitivement. ci département bu Fatick nag ñu ni gox yi nga xam ni moom la ñàkku état civil gën a sonal xale yi bokk na ci Patar Sine Ndiop ak itam Mbelaka Diaw. Aminata Goudiaby Fatick RFM. Aminata Goudiaby gannaaw njàng mi càmm gi ak ñi nga xam te ne ñooy sàmmkat yi ñoom li ñu bëgg mooy beneen nupp ranch ñaareelu ranch boo xam te ne gis nañu ne ca setet lañ ko war a taxawal wax nañ tamit ci wàllum càccum jur gi ak tamit coow yi faral di am diggante sàmmkat ak béykat ñi ngi ko xam ne nag ci ndaje bu doon amal démb ca Taset te woon na fa Cheikh Anta Diop. Taset nekk ci département bu Thiès dalaloon nag ñi nga xamante ne nag ay sàmmkat lañ jóge woon ci ñeent fukki département ak juróomi ci réew mi waxtaan seen biir génn jafe-jafe yi nga xamante ne am nañu ko. Alioune Dembourou Sow moom mooy jiite convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal. jafe-jafe suuf si fi la nekk ak seen diggante ak béykat yi waaye tamit jafe-jafe càccum jur gi boo xoolee fii ñu bari bu ñuy tëdd dañuy jàpp seen jur gi yeew ko wala nga dugal ko ci sa biiru kër séeréer yi dugal ko ba ci seen biir néeg yi ñun ñoo ci war a sensibiliser nit ñi jàppale ci sécurité publique bi ngir ñu mën a jote ci ñooñu dafa laaj ay waxtaan yu xóot waxtaan ci ak procureur yi président tribunal yi commandement territorial organisation éleveurs yi waaye chef de village yi ak bokk moomeel yi ngir ñu war a wone sàmm yi ndax càccum jur war a mën a jóge ci Sénégal. ñi nga xamante ne ay sàmmkat lañ nekk ci Taset ñoom nee nañ li ñuy sàkku daal ci nguur gi moom mooy forêt classée bi nga xamante ni mu ngi seen dëkk ñu déclassifié ko jël ko jox ko sàmmkat yi. maire Taset di Mamadou Thiaw gis ne ñaareelu ranch de fii ci Taset lañ ko war a def. lépp lu ñu sàcc fii mooy seen cimetière ci biir forêt classée bi lañ koy indi ca Taset dafa nekk ci benn ëpp région de Dakar da ko wër ak région de Fatick région de Diourbel ak région de Thiès bi yëpp donc tey vol de bétail bi da doon réglé wu en partie ci bis bu ñu jëlee forêt classée bi ñu def ko ranch la. weccoo nañ seen xalaat nag fexe nag ba càmm gi nag am doole lool ci réew mi ci Taset tabb nañ fa nag ab bureau bu yaatu jagleel ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy sàmmkat yi nekk ci département bu Thiès. RFM Thiès Cheikh Anta Diop. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. ñu wax wàllum politique ak constitutionnaliste bi di professeur Ababacar Gueye moom nag addu ci coow li tàmbaleeti di ndax président Macky Sall mën na am ñetteelu mandat moom li mu xamle moo di ne déet loolu mënta nekk ndaxte nee na bu ñu sukkandiku ci sartu réew mi ay coppite nag ci constitution bi dañ koy tàmbalee doxal ci saa si te nag mandat bu njëkk ba dañ ko ci boole moom nag professeur Ababacar Gueye doonoon tey gan ko grand jury ay kàddoom ñu daal di koy déglu ci micro. li ma si mën wax man si affaire boobu mooy li si constitution bi wax sama jàngat si constitution bi sama jàngat mooy lan constitution bi si article 27 dafa ne président de la république dañ ko fal pour juróomi at te kenn mënul def tegle lu ëpp ñaari mandat loolu révision boobu ñoo ngi ko def si 1996 si 2016 avant 2016 2012 Macky Sall faloon nan ko mu am benn mandat boo xam ne juróom-ñaari at la bi lii ñëwee nga xam ne dafa wàññi mandat bi am ñu naan mandat bu bee juróom-ñaari at la waaye constitution bi dafa ni kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu juróomi at wax jooju moo teguwul si yoon ndaxte constitution moom suñ ko réviser rek suñ ko soppalee rek liñ ko soppali tout de suite dañ koy appliquer amul naan dañuy xaar ëllëg ak gannaaw ëllëg su fekkee ne naruñu ko appliquer si leen kay wax ni lii kenn du ko appliquer si lii bokk si balaa ñu koy appliquer dañoo xaar kon tey jii mënoon def si constitution bi bi ñu koy réviser que ni mandat su fekkee ne bëggoon mu am beneen mandat ñu ni mandat bu juróom-ñaari at bi bokk si mi ngi commencé lu dul 2019 boobooy nekk premier mandat wu 5 ans day amaat droit deuxième mandat 5 ans mais comme que kenn deful loolu si constitution bi Macky Sall tey jii si ni nu bind constitution bi ak ni ñu ko lire amul droit présenté wu en 2024 bii mooy ñaareelu mandat am te mooy ñaareelu mandat am bu mujj.
ñaareelu mandaam bu mujj bi mooy ñaareelu mandaam bu mujj di kaddu yi professeur Ababacar Gueye doonoon tey ganuk Babacar Fall ci seen émission Grand Jury émission bi ngeen mën ko dégluwaat guddi bu 22h jotee maanaam 10h ci guddi des ba léegi ci wàllum politique ak geneen coow di coowal député Yassaw bu Kaffrine mi nga xam dafa ŋàññi njiitu réew mi ndax nag nañu taxawalee bureau bu assemblée nationale ña ca bokk mu gis ne ay transhumants lañ jël bàyyi ñi nga xam te ne ñoo ko doon xeexal tax nag sax moom poste ba mu yoroon di vice président commission santé ñi daal di ko fay teggi kii di premier questeur bu assemblée nationale daal ne addi coow loolu ne Yassaw am na sañ-sañ ñu joxe xalaatam moom nag Daouda Dia àdduna tamit ci ñaari fonctionnaires ya nekkoon te ministère de la justice ak ca secrétariat d'état aux droits humains yi nga xam te ne dañ leen tekki seen ndomba tànk gannaaw coowal yes delloo Karim Wade àqam ak yelleefam ñu déglu Daouda Dia ci micro Oumar Ndiaye. li ñu wax aussi ay série de limogeage côté gouvernement aussi bu ñu fàttee président la ñu élire président de la république mu ñu élire moom mooy définir politique am. non comme ni ma la waxee si démocratie lañ nekk gis démocratie mooy ku nekk dafa am sañ-sañ wax sa gis-gis loolu y a rien de grave cela mais gis-gisam du tere aussi président Macky Sall gis-gisam dem mais noonu la aussi yaa nag su àndulee ak moom il est libre moom en tant que responsable politique wax gis-gisam te loolu mooy démocratie tamit ndax su wax amatul si débat politique amatul si démocratie day yàqu te loolu defe naa président Macky Sall du ko bëgg sénégalais duñ ko bëgg. defe naa loolu amul pour moi c'est un non événement vraiment du lu garaaw loo xam ne ni nit ñi dañ ci war a def seen xel Yaya Sow pourtant c'est pas la première fois muy jox en fait gis-gisam muy jox point de vue am si politique gouvernement du Sénégal c'est pas la première fois et pourtant bi yoon rek la ñu gën a graval affaire yi parce que dafa tombé si ouverture session assemblée nationale mooy renouvellement bureau assemblée nationale moo tax mu am ampleur bii nii mais Yaya Sow a été toujours ku am liberté d'opinion liberté de ton te sa président Macky Sall xam na ko bu baax. mu ne woon Daouda Dia premier questeur assemblée nationale yëkkati les kaddu gannaaw final nawetaan bu doon amee ca Jokkul Melbourne di final nawetaan boo xam te ni moo nekkoon parrain bi maanaam moo leen ko bàyyile woon askanu Ngogom nekk ca diwaanu Diourbel ñoom bëgg ñu bàyyi leen xel ci DER bi ci wàllum financement ndaxte am na jafe-jafe yu ñuy dund te bëgg nañ tam ku leen ci dimbali. Babacar Diouf ci tàkkusaanu sargal gi nga xam ne moom lañ amaloon wone nañ lépp luy seen naqar ci ni ñuy amee jafe-jafe pour am ci financement yi nga xam ne nguur gi da koy joxe Saliou Ndiambal Ndiaye di responsable politique moom lañ ko xamal. DER bi moom mosuñu ko am financement bu sérieux mosu bee nekk en tout cas yëgu ma ko. Ngogom wax tamit lenn lu ko ñor muy tabaxuk yoon gi nga xam ne moom moo koy lëkkaleeg ak route nationale numéro 3. ñu def ko localité ndax oto bu fi jaar goudron bu xonq ngay génn te loolu moom day fee bari nit ñi bu ma sañoon nekk sax def ko goudron su bële ci boppam mu amul doole bu ma sañoon daal ñu renforcer poste bi te courant Bambilor am na quartier yoo xam ne itam ñu ngi Bambilor te wax dëgg yàlla ñu ngi dans le monde président Macky moom bëgg naa mu gestu Ngogom gestu courant bi gestu jeunesse bi. kan Ngogom boole ci ñaawlu tamit li nga xamante ni seen benn doom amut ndombo tànk boo xam ne ni mën naa tax mu faj bu mu gàcce ci seen diwaan bi te nag ñoom nee nañ def nañ score bu baax ci élection présidentielle yi ñu génn. Bambey RFM Babacar Diouf. RFM Sport. une heure tegal ñaar fukki minute ak ñaar yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Alaaji Njogu Jéen wàllum football ngay doore. ak coupe du monde bu ñu jagleel équipe nationale cadette yi Sénégal nag ni ki tey ji ci ngoon wala boog guddi gi lay daal di jàmbaarloo ak naataangoom bu États-Unis ca Brésil la ñu koy daal di amal match bi nag ci bu 20h jotee di Euro Ndakaaru ndaw Malick Dafi nag ñoom lu ñu bëgg moo di fexe ba am dem seen diggante ak américain yooyu la ñu ànd seeg Détu Bab Ndiaye. 18e édition coupe du monde bi nga xam ne dafa waroon am sa Pérou te jëndi ko fa jox ko Brésil mu organisé ko ndax crise politique ba fa amoon 2018 ubbi na démb si Brasilia Brésil nag démb dóor na dóor yu takk waa Canada 4-1 te gisoon coupe du monde 2002 ba sa Japon ak Corée du Sud du ko fàtte mukk waaye suñu xale yi nekk tey yi fii si Brésil ay parental lañu woon ñoom nag ñooy dugg tey si géew bi bu juróomi waxtu jotee fii si Brésil juróom-ñetti waxtu si guddi si Sénégal pour daje ak waa Amérique fële sa Vitória capitalu Espírito Santo suñu parentalu 2002 yi ñu ngi si Brésil bi nga xam ne moo jëloon coupe du monde ba 2002 sa Japon si mag ñi ñëw pour la première fois comme ñoon lépp pare na bu ñu dégloo entraîneur Sénégal ñu naan ko Malick Daaf mu ne Sénégal dafa ñëw pour jàng compétition bi nag Nigéria moo ëpp lum ko jël ndax jël na ko juróomi yoon comme 2002 Sénégal dafa ñëw pour jéem a def histoire am Sénégal Angola Cameroun ak Nigéria ñoo
représenté Afrique fii si Brésil des tubaab njaay la woon fii si Brésil pour RFM. ndorteelu africain yi daal dina baax lool ndax démb Nigéria daal dina am ndam ci diggante mag ñi di waa Hongrie 4-2 geneen équipe bu Afrique di Angola moom itam daal di am ndam ci diggante mag Nouvelle-Zélande 2-1. Brésil mi nga xam te moom moo organisé mbir mi moom itam démb ci ndorteelu gi le tournoi daal dina gagné ñi di waa Canada 4-1. Équateur daan ñi di waa Australie 2-1. tey ji ci ngoon gannaaw jogante Sénégal bi nga xam te ne wax nañ ko ci googule waxtu 20h diggante France ak Chili lay daal doon 23h Japon dina tase ak ñi di waa Pays-Bas République Corée dina tase ak ñi nga xam te ni ñoo di waa Haïti. ñu daal dellu suñu réew waxtaanee bile yoon wàllum jumtukaay ca diwaanu Mbour ñoom nag dafa mel ni loolu mu ngi fay soxe rawatina seen stade googu de stade Caroline Faye gis nañ daal am na ay manquement yi nga xam te ne nemmeeku nañ ko fa rawatina ci qualité pelouse bi ak itam ci di jëm ci wàllum qualité éclairage public bi loolu di ab mbir mi nga xamante ni jëriñ ko yore wàllu infrastructure bi di Oumar Youm am na ay kaddu yu mu ci yëkkati gannaaw ba mu doon présider finance départementale bu Haute-Cap bu Mbour Abdourahmane Diallo. jëriñ bi yor wàllum infrastructure di ñaawlu anamu stade Caroline Faye bi ba ci sax lamp yi maître Oumar Youm moo nekkoon parrain finale départementale bu Haute-Cap. waaw stade moom bi ma ñëwee rek toog man ak le maire Fallou Sylla fii ñu ngi commenté déjà gazon bi ak éclairage bi. waaw incha allah ci ay fan yu néew bu ñu xoolee expression de besoin yi dinañ xool nan la ñuy def au niveau du ministre des sports mais aussi au niveau du président de la République nan la ñuy def ba indi ci ay solutions parce que Mbour nag mérité na stade bu mucc ayib. ci finale départementale boobu ASC Relais moo daal di gagné ASC Pastef ci tir au but ci 92 minutes yi kenn dugalul sa morom Cheikh Issa Sall di njiitu mouvement am dem fas yéene taxawu équipe bi nga xam ne dafa gagné. waaye li may wax waa Relais mooy niñ ko commencé woon ba léegi rek noonu lañ koy continuer incha allah si conquête régionale bi man ak yéen tànk ak tànk mbagg ak mbagg loo leen nekk maa ngi si loo leen di def maa ngi foo leen di dem maa nga fa ba ngeen indil ñu coupe régional bi comme ni ngeen ñu indil coupe départementale bi ak yeneen bu ñu demee national tamit ce sera la même chose. ci catégorie cadette yi nag waa jàmm gën ñoo daal di dóor waa Camassas benn but ci dara RFM Mbour. Abdourahmane Diallo ñu daal di waxtaanee wàllu football waaye bi la yoon ci biti réew ak championnat bu France 11e journée bi danañu ko daal di kon bokk yeggali ni ki tey jii la ca gën a fës nag moo di choc bi diggante Paris Saint-Germain ak ñi di waa Olympique bu Marseille ci bu 20h jotee 14h diggante Rennes lay daal di doon ak Toulouse 16h Saint-Etienne dana tase ak ñi di waa Amiens jàppale yi tamit ci lu jëm ci wàllu Angleterre seen championnat ñu ngi seen 10e journée tey jii ci ngoon 16h30 Liverpool bu Sadio Mané dana tase ak ñi di waa Tottenham jàppale ni itam ni ki démb ñi nga xam te ñu di waa Manchester City ñoom gën nañoo jege ñi nga xam te ñu di waa Liverpool gannaaw ba ñu amee ndam 3-0 seen diggante ak Aston Villa jamono gi waa Manchester City ñetti paño dox seen diggante ak ñi di waa Liverpool ci wàllu jongante Norwich ak Manchester United itam tey jii danañ daal di jongante Arsenal ak Crystal Palace itam ni ki tey jii si bu 16h30 jotee waaye laata loolu 14h Newcastle dana tase ak ñi nga xam te ni daal ñoo di waa Wolverhampton Chelsea moom ma nga féetee si ñeenteel place bi gannaaw ba mu amee ndam 4-2 digganteem ak ñi di waa Burnley championnat bu Espagne ñu ngi seen 10e journée classico bi nga xamante ne nar nañ ko amal niki weekend bi dañ ko daal di dàqi kon ba jëmmi jamono la ko waral nag moo di jafe-jafe ci wàllum kaaraange ak itam ci loolu jëm ci wàllum politique ca Catalogne moo daal di tax kon bokk ñu daal di jël googule dogal ajani mbir mi ba jëmmi jamono leneen li nga xamante ne daal mën nañ ko ci wax moo di ñi di waa Atlético Madrid nag ñoom daal nañ sooy profito daal di kon bokk féete si ñaareelu place bi tolloo ki poñ ak FC Barcelone gannaaw ba ñu amee ndam démb seen diggante ak ñi di waa Atlético Bilbao ni ki tey ji itam am na yeneen jongante ñeel gi di championnat bu Espagne ca Italie ñu ngi seen 9e journée ni ki démb ka féete ci bopp raw gàddu gi moo di Juventus de Turin ñoom mën nañoo jàpp ne sax dañoo daal di fakastal ndax match nul bu ñu jëlee foofu la ca Lecce 1 but partout waaye ba tey ñoom ñu nga féete ci bopp raw gàddu gi benn poñ dox jamono gi seen digg ak ñi di waa Inter de Milan mi nga xam te ni moom itam démb mënoon na cee profiter sax foqati place bu njëkk bi ci Juventus de Turin waaye ñoom itam dañoo mujj def match nul seen digganteeg ñi nga xamante ni ñoo di waa Parme 2 buts partout jàppale ni itam tey jii Napoli bu Kalidou Koulibaly féete si ñeenteelu place bi moom dana taseek ñi di waa Spal jamono gi sax daal dina door Atalanta mu nga féete si ñeenteelu place bi moom itam jamono gi door na diggante mag ñi di waa Udinese lay daal di doon Bundesliga moo di championnat bu Allemagne ñoom itam ñu ngay wéy ñu ngi seen 9e journée ni ki tey jii dina am ay jongante yi nga xamante ni dañ ko daal di yeggali waaye ci jàngat daal jàppaleen ni ñi di waa Bayern Munich ñoom dañoo gën a dëgëral seen taxawaay si li nga xamante ni moo di place bu njëkk bi gannaaw ba ñu amee ndam ni ki démb seen diggante ak Union Berlin ñaari bal ci benn Borussia Dortmund moom dafa daal di kon bokk match nul ci déplacement bi nga xamante ni mu ngi ko doon amal ni ki démb foofule
ca diggante mag ñi nga xamante ni ñoo di waa Schalke 04 ñu daal di kon bokk dellu si suñu réew daal di waxtaanee bile yoon wàllu basketball ak ci lu jëm ci championnat bu Sénégal gulet nag AS Ville de Dakar di jël lu ni mel ci wàllu jigéen ñi gannaaw ba ñu amee ndam ci final gi démb ci stade Marius Ndiaye seen diggante ak waa Duc di Dakar Université Club 66-60 njàngat ni nag moo di coach adjoint bu Duc di Maxa Seck moom daal dina tekkil boppam nombal tànkam wàllu handball itam ñu daal di ko waxtaane ak ci lu jëm ci li nga xamante ni moo di lii di champion lii di coupe du Sénégal ñu ko doon amal niki démb ci stade Lat Dior bu Thiès ci wàllu jigéen ñi ci wàllu résultat jàppale ni nag ñii di waa ISEC ci góor ñi ñoom dañoo daal di kon bokk ñàkk seen diggante ak ñi nga xamante ni ñoo di waa ASFA 26-25 ci wàllu jigéen ñi Université Gaston Berger bu Saint-Louis moom dafa daal di daan ñii di waa Dakar Université Club sur le score de 30-25 à